ngëm ak xel dama dan wax nan TGP dañ koy def pour xalé yi waye tay mom ñun mak ñeek xalé yeb dañ andal tok deglu ko ndax ci bam importance ñu am aussi ben invité bo xamné bi da naka kenn ko présenter le professeur Ahmadou Samb professeur ninala professeur Ahmadou Samb xam ngeen ko moy président conseil d'administration bu institut islamique waye ñep xam nañ ne professeur la bu yore agrégation grammaire manam wal nasran dal mom dara umpu ko ci fa la tambalé ba ñep xam ko wala sax daf ko at bolé ak limu xam manam dinem dal diko jang ba koy jangalé ñep xam nañ sax né cité des eaux ci mosquée bi nek fofu cité des eaux chaque samedi da fay def conférence waye lolu dañ fi dinañ ci ñëwaat professeur stay suñu sujet bi sujet bu doy war la ndax ngeum meun and ak xel tout temps waaw mang len di nuyu yen ni setan ci television bi ci len ziaré len ndokle ci wèr wi nga xamné wèr wu tedd la modi shahru ramadan kon bok ma tambalé ci yanzu bi daay mina shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min yafqahu qawli kon bok waxtu ñu wax diiné rek dañu fokk ne xel waru ci and ndax dañu fokk ne diiné modi nangu rek ta do am ben dalil do am ben preuve do am lo xamné mandar gal kon bok su fekke ne dañu bëgg tay ci katanu yalla ak daraja muhassalam waxtaan ci affaireu diiné naka ngëm ak xel modi ngëm ci sunu diiné ñaare li position la jël ndax sunu diiné dafa am ñetti ciir li nga xamne mo no islam modi donc nga daldi teunku ci dara lolou la france wax soumission kep ko xamne yaangi dund rek mu neex la mu nakari la yalla mo la note donc da ngay teunku ci mom da ngay mel na daka li français def robot dañ lay wax na defal li nga def baye li nga baye ko xamne dug nga ci dine ben nopi donc su fekkene nenañu muslim nga koku mo correspondant islam mi ci top moy iman koku moy ngëm koku inshallah mom lañu gëna développer donc lolu da ngay dal ngëm modi nga dal ragné xam baña am ñaari xel su fekkene ki gëm modi ki nga xamne mom amul ben siki sak xamna ne yalla subhanahu wa ta'ala mo fi nek mo ñu sak te kenn la xamne muhammad sallallahu alaihi wasallam yonentam la xamne alquran waxu yalla la tere bi mu yone lolu kuko xam modi julit nek nga ku gëm am nga dal gannaaw lolu amna ñettal bi modi ki nga xare da fay rafetal mu woor ko ne fepp mu nek mu gis yalla ak bañ ko gis yop yalla mom mu ko gis kon bok lolu limuy def yop soxlawul ay cede yenen yu dul yalla mu di rafetal koku moy ihsan kon bo gis ñetti degeul bi nga xane bu jekk bi muslim bi ci top mu'min bu mujibi muhsin mu'min bi nak mom lañu set tay naka tay ngëm donc ci sunu diine mi ngi jogge ci ben verbe bu ñu wax amana modi wolu dalu daldi nek ci ko xamne dal amul sikisa ki nga xamne amna iman moy bat bi joge ci verbe bi modi ki nga xamne donc dalna xamna ne yalla mo fi nek yalla nak moñu wax lan modi gem ci suratul baqara waxna amana rasul ma unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusuli donc ki nga xamne dafa gem da fay gem naka fofu mu'min gis nga biñu doon wax legi mom mo fa nek ñi nga xamne dañu gem da fay gem donc ne yalla amna gem ne tere yi amnañu gem ne yonenti amnañu te do tekkale ci ñom la nu fariqu bayna hadim rusulid amul tekkale ci ñom ñom yeb yalla leen yoni won ci seen jamono kon bo suñu day wax ci gem ak listaf dañu set ne li ñaare suñu tudde gem rek ñu dal ne xel dakuta te suñu diine listaf nak dafa boole gem ak xel xel mi aql arab nako wax lolu français ko raison mais suñu sété ci kessanu tubab bi da fay indi idéeu ngogni ndax raison ci batu latin mu ratio modi compte gis nga mo tax ci français livre de raison moy livre compte donc nga xamné da fay defé xélam da fa mën di ragnalé di mel nak kuy pécé di xamné li warna li warul ak donc ci xélam ndax xel amna façon yu bari yo xamné mën nako doxé raison bi nak ben ci façon yi la bi nga xamné pour di mëna gëstu di mëna dégg di mëna ragnalé etc kon bok ñaaré suñu dé wax gëm
nak da fay mel nak da fa dakku comme bu yag ba dañ dan fokk ne di wax nan la foi aveugle nga xamne ki lay gemu gumba dañu dan wax ne li gem na ko ndax munuma ko deg ko mel nak saint augustin da fa credo qui absurdum gem na lolu ndax lolu sama xel munu ko deg donc sunu dine nak da fa li nga xamne mom la laaj rek modi konki yalla amna kenn la muhammad sallam moy yonentam tere bi ben la moy alquran gannaaw lolu so nango yoy nak li ci dess yop nak laaj na nga defal sa xel yalla jox la ñaari yoon dafa melni bo xolé ni alquran débat budé débat la dal ngeum ak xel dafa melni alquran sax mom dafa ko trancher wul dal ndax bo gisé fenn bakhar bi nga wax légui alif lam sal ka kitab rabbi fi khudan limutakhina allazina yu'minu bil hayb la wax melni dal man nga gem lolou xamna li xamoo ki dara wa fanen fi bo gisé ko mel Allah anzalna buñ né lah lahum yatafakkarun donc ak sa xel melni dal ñaar di and ci bir ci bir téré wa lolou lu bax la ndax ghaib dafa am ghaib moori lo xamna yalla teggu ko ci sunu disposition munu ñu ko pen ci sunu ciiri munu ko lam munu ñu ko gis munu ñu ko kle munu ñu ko laal munu ñu ko deg lolou lepp lo xamne donc raba modi être absent modi donc lo xamne neeku fi ghaib lo xamne yalla joxuko ken mom rek mom mo am ghaib donc mom rek modi alimul ghaib legui ñen say nak dañ koy jaawale den defa ne ghaib modi lo xamne fa neubou rek dedet lu neubou li muna nek sirru muna nek batin mais ghaib ci moru yalla lo xamne wonewuko lepp lo xamne nak yalla wonen ko ñun mën nañ ci gëstu be am ci xam xam donc yalla dafa bëgg donc ci suñu xel mi ñu di ci yëm di xam ndax yalla neena tagal tan ñu lepp lo xamne nek na ci asaman ak ci suuf sahara lakum ma fi samawati ma fi al-ard jami'an kon bok waru garu doomu adam la pour lepp lo xamne nek na ci suuf ko la ci asaman mu jëm ko xam ak xelam wana xel rek doyul pour di xam amna benen moyen bo xamne dañ koy xame moy l'œil du cœur donc nit ñi nak dañoo jaawale defé ne xel mi rek mën na xel lepp su ko ne xel la rek xel dafa am limite ko ko yalla def ko relation permanente waaw donc ba légui sax nit ñangi di yalla di jangal nit yi muhammad sallam di jangal nit yi donc amna benen façon bo xamne de communication bo xamne du xel mi rek donc li nga xamne mo jaawal mo jumlo wa occident mo dañu fokk ne xel rek mo meuna tax nga meuna deg dara motax ñom ñu def le rationalisme mais le rationalisme déna ndax mom dafa am limitam kon bok li nga doon wax ci la wanzalna hadha alquran jabalan bal bal yalla dafa bëgg ñu di réfléchir di xalaat dafa ñuy jox ay misal donc modi li français wax parabole ci la wanzalna dafa wax ne su fekkone alquran dafa waccion ci montagne da nga gis montagne bi tasaro ndax ragal yalla mu na li ne lolu dama len ko jox ci misal ndax yeen du ngeen xalaat donc yalla dafa bëgg bima nga xamé ne teunku nañu ci yoy nga xamné moy base yi moy postulat yi ñu di jëfé suñu xol suñu xel mu won ñu ñaar yoon yaaru bu jubbi ak yoon mu dëng bi donc wa day naaw na ci deyni loolu la wax kon bok ku ci nek libre nga tan fi wala tan fele soko tané nak kon bok légui yow ya responsable dañé atté ci loolu kon bok erreur la ñaan di wax naan yalla dafa condamné ñi à l'avance dafa bëgg récompense la kon yalla du juste te ben ci trop moy adl l'équitable ko xamné ku jub la ko xamné door par parlo donc suñu xel yalla daf koy solliciter tout temps néna waxul ak lu moy borom xali ulil albab modi ñi nga xamné ño am xel ño am raison ñoñu donc ñom la yalla di wax kon bo xel momu le fokk ñu diko jëriñu pour gëna dégg sax diiné bi ñen ñi dañuy fokk né suñu religion dafa dakk yu fu science dakk yu fu adina or yalla dafa bëgg ñu di liggéey fi pour préparer al-akhirah suñu al-akhirah nak moy gën wala al-akhirah khairun lakum min al-ula lool al-quran wa wana nak fokk ñu wone ne ñun ñoo fi wutu yalla ñun ñoy khalifat fil ard wok nit nga xamne mom la yalla def au dessus ci minde fi mu sat yup nit la def ci kaw donc nit moko fi wutu nit mom la jox xel mom la may mu di sos comme ni yalla di sosé ci minde fi yalla sak yup nit rek mo ci mëna sos dara ñeneen ñi mënu ñu sos dañoo di répéter rek nonu wala di def ay gestes yo xamne fofu lañu mëna yam tandis que nit nak mom amna xelam mom te xel mom nak fokk jamono ju nek mu di ko jeriño ndax yalla sax moñu jox misal ci alcorane neena
kul yomin wa fi shahn bes bu ne mi ngi ci lu bes kon bok yalla dafa bëgg changement dafa bëgg luy def progrès lo xamne da fay jëm kanam tandik ñan ñi nak dañu fokk ne lepp lo xamne muhammad sallallahu alaihi wasallam defuko rek ken waru ko def donc dañu teunku ci lolu koku erreur la bu maga mak ndax muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla joxon nako ñetti xam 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 bo xamne ko tassara ñep xam ko modi alquran xam xam bo xamne fay tan ñimu koy jox xam xam bo xamne daf ko gardel bopam xal xam mu gardel bo xamne mu ngi ci lugal lepp liñuy def science ak mathématiques ak yoyep ci lan nak kon bok su yalla ne mom ci terem bi fatte wu ci dara ma faratna fil kitabi min shay'in wa nañu deg ne kon bok jamono yu ne amna yu bes yo wadna xamne dafa wara genn te ci so xal rek la mëna genn ndax message bi mom jeexna jeexna ba nga fi xamé ne muhammad sallallahu alayhi wasallam jogé na fi gannaaw bi nga admettre dox mi ñett yoy la yalla cèn la muhammad sallallahu alayhi wasallam moy yonentam alquran mom wax yalla so nango lolu nak nangu teunku ci yi nga xamne mom lañ la téré ak liñ la sante légui sa xel mën nga diko doxal di def ci li di def ci lolu et cetera kon bok yi fi nit ci ñu woy bida koku erreur la ndax bida tekkuul ne lo xamne muhammad sallallahu alayhi wasallam defuko rek kenn duko def modi lo xamne da fay remettre en question diiné bi fondement bi koku dañ koy dakk mais lo xamne da fay rafetal gëna tax nga dégg diiné ji gën ko xam koku lu war la ndax yalla mo ñu sante ne nañuy daxé suñu xel xel momu donc mom modi raison bi motax diiné la jox xamne faak raison dañu and dafa mel nak li français wax osmose koku le demanté di fékénté waaw di andanté lolu am mais dire donc yalla mom donc non la démé non mu ko waxé sublime, le superbe, le généreux, le très haut, le juste, l'indulgent, l'impénétrable. Tay mom dañuy and ak addu nonu ndax toyal xol yi professeur fele ngay julle ci cité des eaux mosquée bobu motax mani tableau bi tay xamna ne lolou ngay wax nan wagn xel donc ratio donc wagn da nga utiliser leg leg tableau bi wone ci xol alcorane wone ne amna ay chiffre ñu mëna genn yo xamni day wone na xel mën and ak ngëm ba am preuve yo ci wone yow waaw lu wër la ndax ci sunu cité mosquée cité des eaux samedi ju ne dañ fay jàngalé xam xam di sét naka ci lim yi adad yi donc naka lañu gëna dégg alcorane gëna dégg hadith ba xam relation ci nek ba xam né alcorane dakhul science dakhul physique ak yépp yi nga xam né doomu adama ñu koy def ndax yalla comme néna fatéwul dara ci téré bi kon bok lolu war na mëna nek lolu nak da fay gëna dëgeural ngëm gi mais duñu yobu ci lenen lo xamne affaireu shirk la donc association kon bok so fekke ne mën ci am bel exemple so fekke ne mën nañu defé ni li nga xamne mom moy base bi modi la correspondance entre lettres par exemple abajada bi ak chiffre donc lettre bu ci nek dafa am lim su fekkene xam nga lim bi koku soxlol fi ñu def detail yi ñu dañu def rek ay exemple non so xamé lim bi rek da mëna xam naka ngay wagné be gëna comprendre ma jox ni par exemple dañuy wax d'habitude né Allah pour yalla bi 66 la ndax dañna alif bi ben la lam bi di fanwer donc ñaar yi fanwer muy 60 ha bi di 5 soko limé muy 65 ñu né huwa 66 huwa modi pour yalla bi nga xamé né
11 la bi nga xamé né yalla sosagul dara mu ngi wétone mu né mom trésor la won bo xamné dafa wétone mu bëgg ñu xam ko mu sos mbindé fi bo mu ci don huwa modé mom lui koku donc fonction bob moy huwiya c'est-à-dire le fait que mu non mom lool la français di wax ipséité ipsé en latin modé lui ipséité divine donc yalla nek mom kenn suñu sété né bi mu nekké mom kenn ak bi mu sosé amna relation nombre dinako woné nax so jëlé huwa modi 11 ki modi 66 alors lool nak fokk ñu woné lan modi léru nombre so jëlé ben nombre ben adet